ko ci barma mo waxon xëc bu degul da fay dik xëc ngeen ko bam dik fexelen bané ko nik xëc ngeen ko bam dik bu len di xolé bam recc mim rew bu len fi jaar séti len fi len dekk vive les lions ay ci len bu len depp civilé tel na lol sax mbir mi dess na luma sekk bu len gaawa nagu ndax te mbir mi jeexagul ku nagu dagu tegu dagu dañ na ñek na ngeen défense tay takalé milieu bi deugër kecc attaquant yi duddi duggal duggu ci surface yi mbëkk di bañkat lañ leen xamé ay gay na ngeen bu len séral jug leen woné fi ngeen mané xiro ngi doora jot sekk na ngeen woné joma ngor posté ba ngeen jaayante ko andil leen ko bi fi waxon nako ci bu jëk donte sax dañ leena man na tang jeer bu mu sedd def leen lepp lu leen man ñu xamné am ngeenu bëgg 15 millions yoy habitants ñun ñepp ñongi seen gannaaw ngir bëgg ngeen di woné jom ndax ku bi man na fe dik na ngeen woné fulak fit and ak jom juma sekk té ngeen xamné yeen ngi biir finale de la coupe d'afrique def leen lepp lu leen man ba andi coupe bi senegal ndax mu nekk ndam lu ñëk naari gënul leen ko bëgg ñi man dara nan def ñu gis ñu yor ko rustalal ta ñaan ñu boole xol yi doon benn ndax coupe bi man na fe dik wax kat yi nan bayyi di wax tay jëf lepp lu nu man wa innama khawlun bila fi'li nakhs bop rek lu way man na def ñu gis amna ci ñun dañuy jouer man na ne sax carte la gañ mbappé rek allez les lions yene suñu champion dawal leen la ballon la ci jaax yi coupe bi dik allez les lions yene suñu champion dawal leen la ballon la ci jaax yi coupe